أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أعوذ بالله من شر الحدا أبدا وشر ما نفس والحقدا ñu ngi siyaar mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di la siyaar baax a baax sëñ Samb si teewaay bi waaw tey nag dama ñëwoon am lu ñu bëggoon a leeral tuuti rek ci mbirum sëriñ ndax mbirum sëriñ day loo xam ne dafa bëri ay façon te si kaw bëri ay façon gi nag maanaam kenn ku nekk ak na nga koy waxee te waxi ni day dëppoo ñàkk a xam gi muy waxtaanu tey ñu bëgg koo jëmale ci wàllu sëriñ ndax dama ne sëriñ ñett la bu njëkk bi mooy ki nga xam ne moom leen wax sëriñu lasaraar maanaam sëriñu lasaraar moom mooy ki nga xamante ni day jàngale jàngale nag li nga xam ne maanaam moom ngay jàngale moom loolu njiit nga ci maanaam nit dana jàng lasaraar di ko jàngale maanaam moo xam muy xawaatim moo xam muy rawxaaniya mooy xam lu mu ci mën doon kooku lasaraar la lasaraar nag taxut a mën a ñaan mën ngaa xam lasaraar waaye du tax nga mën a ñaan ndax ñaan bokkut ak asaraar looy jàngale la mi ngi mel ne tey nga ñëw ne man ab sëriñ daara laa da ngay jàngale nga ñëw ne ma ab enseignant laa da ngay jàngale nga ñëw ne man ab nangam laa kooku da ngay jàngale la ngay jàngale nag mën ngay jàngale loo xam ne taxul nga xam ko sax ndax da nga gis sëriñ daara buy jàngale alxuraan sax te tax moo ko alxuraan waaw beneen bés des mooy sëriñ bi nga xam ne ni sëriñu njabarkat la kooku damay wax ne mooy ki nga xam ne mooy day moom boppam la yéemeel nga xam ne maanaam mën naa raglu maanaam di wut ay béjjën di wut ay lu demee ay yeew wala ay jaan wala yu mel noonu fexe ba wut ay béjjënam ay pitaawam xaaw def fenn fu nekk mu teg fa xaaw kooku moom yéemewut xam ne ne moom yéemewut waaye li tax muy def loolu mooy maanaam bëgg na bu nit ñi ñëwee di siñ nangam la ma fekk si néegam kon moom day mottali koo maanaam li ñu wax ne ku ñu mottali koo daraja mooy di génn di waaj si yenn waajtaay ngir mu mottali koo daraja yu mel noonu daal ndax kooku day mottali ko ngir bëgg nit ñi yéemu ci lam yore waaye moom xam ne moom yéemuwut beneen bas des nag mooy ki nga xam ne ab sëriñum ñaankat la sëriñum ñaankat nag mooy ki nga xam ne nag moom la nit ñi wër di wër te bañ di wër kuy njabar wala koo xam ne day lasaraar ndax bërki démb bu jamono yàlla si ginnaaw rek damay dégg si Moustapha Sy al mustafsidina wal mustafida wax ne jàpp na rawxaanu Macky Sall te loolu mu wax dëgg la mën naa nekk ndax li tax mu mën a nekk mooy lasaraar boo ko jàngee manes na laa xamal ne diw rawxaanam nangam la tudd diw maanaam nangam la tudd diw nangam diw xadatam boo xadatee turam am na loo ci mooy am na koy xoolee da nga mën a xamal rawxaanam loolu du baatin loolu lasaraar la waaye du baatin beneen bés na mooy sëriñum ñaan kanam mooy ki nga xam ne nag day taqoo yàlla maanaam sell la maanaam di dundeew ñaqam maanaam di lekk lu ko lew waaw beneen bi sëriñum ñaankat mooy ki nga xam ne maanaam day taqoo maanaam boromam di jaamu yàlla ndax Sëñ Tuubaa day wax ne ku jaamuwul yàlla bëgg di ñaan yàlla may la ko loolu mënta nekk te loolu wax dëgg même bu ko suñ bi waxtoon sax danañ xam ne loolu mën na neex ndax nit bala laa may danga koo jaamu beneen ba sa des nag mooy ki nga xam ne day lekk maanaam lu lew di lekk maanaam lu lew di liggéey di lekk wa ilaa maanaam di def loo xam ne leer na fa leer yàlla maam lu yàlla gërëm la ndax mag ñi li taxoon mag ñi rawoon daanañ jaamu yàlla goo xam ne dañ daan liggéey di dundee si lu ñax ba amoon na si mag ñoo xam ne tollal nañ seen borom foo xam ne bu masaan daa ñaan suñu borom ne ko bu mu taw du taw bu masaan daa maral bu ñaanee yàlla ne ko na taw day daay taw léegi te loolu fu ñu eggoon seen diggante seen borom la dañ dem bay ruus yàlla ñoom it dañ dem ba yàlla ruus leen kooku loolu lu mat a xam la te mat a bàyyi xel loolu daal laa ne woon sëñ bi ñu danañ ko leeral ba pare ba dañoo dugg si waxtaan bi ndax day ñett yoo xam ne ni wax dëgg yàlla bokkut te nit ñi di ko jaawale nag kii ñaan war naa am ak ragal yàlla war naa mën a am maam xilmul yaqin ak xaqul yaqin ak xenul yaqin xilmul yaqin xaqul yaqin xenul yaqin nag mooy ñett yi ma la wax kii lasara di jàngale ak kii njabar ak ki nga xam ne day ñaan ñett yooyu nag boo ko xamee ba boole ko rek da nga mën a xam exactement rek mooy li nga xam ne mooy ndax man bu dee wàllu lasaraar yàlla dimbali ma jàng naa ko xam naa ko ba am naa ci lijaasa yu wér yoo xam ne mi nga mën ma denc fii
bu dee wàllu njabar am na lu bëri loo xam ne xam naa ko ci bu dee wàllu ñaan nag boobu man laa bëgg laa def sama xol fekkoon si sëñ bi nekkoon ci muy suñu waa ji Sëñ Jaxate xëy na ginnaaw buñ bokkee Sëñ Tuubaa moo nu boole Sëñ Tuubaa nekk ci loola ñu nekk si agronome ba xam liñ xam ci moom loola fa tabarakallah loolu la ñuy sant suñu borom subhaanahu wa taala mooy wàllu ñaan ñun nag loolu lañ jël bàyyi njabar ak lasaraar yëpp lu ko koy waaye lasaraar ak lu mu ci mën doon kenn mënuñu see jaaxal fa tabarakallah waaw jërëjëf kon laaj bi ñu njëkk laaj mooy lan mooy listixaar waaw listixaar nag sëñ bi dafa bëri ay façon ndax listixaar maanaam day lu wér lu baax lu am loo xam ne jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dañ ko daa def mooy bu masaan daa jëm si benn xare wala dara listixaar ba xam maanaam nu muy demee ak yu mel noonu daal waaye listixaar dafa am seet am ndax seet ak listixaar day xaw a nuróo te bokkul ndax listixaar guddi lañ koy def waaye seet nag das koy def bëccëg waaye nag dañoo nuróo te bokkul kii nga xam ne mooy seet nag mooy maanaam ñun danañ ko def si fànn yëpp danañ ko def si kurus danañ ko def si téere danañ ko def si ramlu ba si pitaaw des na ko si def bu dee kurus dina ko def tey nit maanaam baaraama mën a xam ne nekk si moom loolu lépp danañ ko si def waaye ba tey seet dafa am maanaam ay façon nit ki nga xam ne dafa ñëw si yow di la seetloo da nga ko war a wax li ko tax a jug waaye waru koo nekk naan ko boobu tëju bii wala xalaat yi wala lii moom wax ko li ko tax a jug ndax bu fekkee da ngaa ñëw may wax ak yow si technique rek naan la ndax saw yaram du def li wala saw yaram naa la wax li la tax a jug man tey bu fekkee ne man bopp rek ka ma tax a jug su ma ñëwee dama naan la yow bopp bi métti bi moo la tax a jug nga ne ma waaw ma xam ne ma ne la dana saafara wala du saafara waaye bu ma bëggee nag yow bopp tax laa jug ba pare ma lay waxal loo xam yow dama lay gën a la gëlëmal di la wax yow mi ma koy wax sax xam nga ne li ma lay wax nekkut kon loolu taxu ñuy wax seet ku ko def daa war a xam ki li ngay seet da nga ko war a gis ndax booy seet dañuy wax ne seet gis tey bu dara waddoon sax da nga koy wër di ko seet pour nga gis loolu boo ko gisul da ngay dem bàyyi ko kii nag nit bu ñëwee ci yow na nga ko wax li nekk ci moom wala la ko tax a jóg waaw. fàttali numéro téléphone yi ku bëgg a jokkoo ak Sëñ Fallou. waaw numéro bi 77 la 190 57 36. Tigo bi. Tigo bi 76 540 63 41. laaj bi ñu toftal muy wàllu jubóole ay nit. waaw wàllu jubóole ba tey maanaam moom it dafa bëri ndax jubóole mooy ki nga xam ne maanaam dafa nekk ak maanaam aw ñooñam te dégguwut ak ñoom. ndax nit dana nekk si biir këram te du déggu waa këram wa ilaa maanaam waajur nekk ak ay doomam te du déggu ak ñoom wala yu mel noonu ku mel noonu nag heure boo xamee ne nag dafa demee maanaam nit koo xam ne dafa ñàkk déggu ay nit ba tax ak ñàkk jubbu am seen diggante bu yàlla dogalee mu ñëw incha allah des na ko si mën defal ay ñaan ba loolu suñu borom saafara ko si kàttu suñu borom wàllum noob nag ndax mën na ne dañuy dégg ñu naan noob mooy lan boo doon leeral. waaw ba tey xam nga noob dafa niroog jubóole te bokkul. jubóole mooy ñu dëngoo nga jubóole noob nag mooy ki nga xam ne daa bëgg nit te bëgg ko. wala ki nga xam ne daa bëgg nit te ña ko war a bëggale wuñ ko. ñooñu ngay noob boole leen ban booloo maanaam li nga bëgg man ko am. ndax noob day bëri ay façon yoo xam ne nit dana nekk fi ne diggante jëkkër ak jabar foofu noob amutu fa foofu jubóole moo ko war a am. ki nga war a noob mooy ki nga xam ne da nga koy bëgg te tëkk googu ki nga bëgg te tëkk googu nag kooku ngay noob waaye ki ngay jubóole moom mooy ñi xas ba nekk moom ñooñu noobu noonu ba pare ànd naan ba pare waaye jubóole nga leen def kon ñu jubóo kon mooy kon jigéen joo xam ne jëkkëram da ko wan ginnaaw ak yu mel noonu ñooñu da nga leen di jubóole koo xam ne nag góor la te bëgg jigéen wala jigéen ji bëgg góor wala koo xam ne dafay bëgg dara kooku da nga koy noob loolu bañ nañ ko ba dañuy wax ne gone sax boo koy feral da naan la mburu bi da nga koy booy bind noob gi ngir da ngay jox ko xale jox ko si gone yi ñoo neen ak mag ñoo xam ne da ngay bëgg ñu taxaw ñoom kon noob lu am la te gis nga boo feralee xale ku lekk si mburu bi rek xale bi da ko daal di takk lool fi ne maanaam fàtte weer sax tax ko lool waaw macha allah mel na ni gis na ne ndaw yi réew mi ñu ci bëree bëri dañu bëgg tukki te itam léeg-léeg nga soo xam day tukki itam te du delloo si ndax Sëñ Fallu dana liggéey ci wàllu googu waaw tukki wax dëgg yàlla dana si def ay ñaan bu baax a baax am na lu ñu ciy liggéey lu wér loo xam ne bu ñu ko boolee suufu port ak suufu aéroport képp bu ñu ko liggéey boo ko sangoo si kàttan sa morom da nga dem incha allah tukki moom des si def lu wér loo xam ne képp ku dem bëgg a ñëw des na la defal loo xam ne fala budda da nga ñibbisi képp koo xam ne bëgg ngaa dem te dema ko buñ la defalee li lay defal càngaar yi lay defal ak ñaan yi lay def bu la ko defalee maanaam wax la say sarax si kàttan sa morom da nga dem barki démb rek laa ci am koo xam ne nii maanaam egg na si egg na ba muy woote ne egg na jotuma sama soxna la macha allah koo xam ne dégg alxayri du ko jafe muy góor wala muy jigéen
kooku umte da koy def rab dana ko def liggéey dana ko def maam tëju dana ko def waaye lépp loo xam ne moo ko waral rek si góor wala jigéen loolu dana si def saafara ndax ki nga xam ne dafa tëju muy góor gi ba mënta am maanaam mooy soxna wala jigéen gi nga xam ne dafa tëju ba mënta am borom ko da nga gis ñoo xam ne macha allah dañu mel ne war a mel lool te duñ mën a am lool wala fu dugg rek mu yàqu rab dana ko def cat dana ko def liggéey dana ko def kumute dana ko def ñàkk bayra dana ko def waaye loolu lu mu ci mën di doon loolu bu ñëwee ñun dañ koy xool ba xam excepté li ko waral ñu doo ko mën a def ci loolu ay ñaan waaye doo ñëw rek ne la jabar dama tër rek ma bindal la ne la lii ak la ne wala waaye naa xool ba xam li la sabab loolu ba xam lii la wala yéen wala la ma doo ko def li ma ciy def macha allah kon gis nañ ne ñu bëree bëri léegi dañuy liggéey am dara da leen a të loolu amaana sabab gi umu la waaw lan mooy umu daal ci gàttal lan mooy umu ndax suñu Fall dana liggéey ci wàllu googu luy ubbeek xeet yu demee noonu waaw xam nga umu ba tey bukkut ak maanaam tëju nit dana tëju nga ñaanal ko mu ubbeeku waaye xumu moom mooy koo xam ne daanaka ñaare day nekk ci mbir ba si yàgg mu jekk di am ci gàllankoor li mu yoroon lépp yàqu moom daanaka duutuma dee duggati dara ndax dafa am ñoo xam ne dan lay yàqal maam si surtout Yaasin si mu bi ngi nii am na ñoo xam ne fi ne dana la si yàqal ak yeneen ñaan yoo xam nit ñi mën nañ see fay nit bu la si fayee da ngay umu boo umu mën nga loolu lijjanti mën naa jafe dangay wax nit mu war la say mbir daal daanaka daal fa yàllaay xam waaye du daanaka du sax daal daanaka nit ki wax takkoo moom sax man booy yox mën nga ko far umaale waaw macha allah laaj bi topp mooy wàllum cat waaw wàllu cat moom dama si wax ñett comme li ma wax si wàllu sëriñ rek laay wax sa cat ndax damay wax ne cat li muy def rab dana di ko def liggéey dana di ko def maanaam saytaan dana di ko def ndax cat dana yàqal nit man yaakaar ne maam dañ koo liggéey te liggéey ko liggéey dana yàqal nit ba yaakaar ne cat la te du cat rab dana yàqal nit ba yaakaar ne cat la te rab la ñett yooyu nag da nga ko war a xool ba xam ban la si ndax cat la wala rab la wala liggéey la ndax nit cat dana ko jàpp maanaam li loolu def la mooy ki nga xam ne cat da ko jàpp mën naa wuti bañ a am mën naa tëj ay ami gàllankoor liggéey mën naa yàqal nit cat mën naa yàqal nit rab mën naa yàqal nit ñett yooyu nag benn bu nekk dafa am te bokk nit dana ñëw ne la cat ma jàpp na te cat jàpp ko waaye da ngay xool ba xam cat ko jàpp wala lii ko jàpp wala laa ko jàpp ba defee lu mu ci mën doon da nga mën a xam maanaam fànn yi ngi ciy jaar ak moom daal macha allah nga fàttali waa numéro téléphone yi waaw numéro bi 77 190 57 36 mooy 77 190 57 36 Tigo bi 76 la 540 63 41 76 540 63 41. laaj bi ñu toftal mooy wàllum bayre lan mooy bayre Sëñ Fallu waaw bayre moom dafa bëri ay façon ndax bayre day loo xam ne dafa am solo ba képp koo xam ne ni yaa ngi dund ci kaw suuf rek war nga am bayre damay wax ne ba si waajur nekk biir këram sax war naa wut ay bayre war naa wut bayre si yaramam ndax waa këram maanaam jublu ko ay mbokkam maanaam ay ñoom nekkal jublu ko bayre na day loo xam ne képp ko am lépp la wut yàlla mën na ko jàpp wàllu wërsëg ak wàllu bayre nit ñi dana la bëgg xam nga bu la nit ñi bëggee rek looy wuti rek day ndax lépp mi ngi ci nit ñi yàllaay séddale mooy maye lépp waaye li muy maye si nit ñi la koy jaarale du ñëw tey jox la ne la lii wala lii kon kam koy jaarale boo fexee ba bëgg la loolu mën naa sot da nga ànd ak ñaari nit wala ànd ak ñetti nit nga dem lijjanti ngeen bokk la ngeen wut lépp wala nga ëppale ko lépp gën koo matle ngeen dem moom mu jot ñu jox ko te du la jox kooku bàyyi la am ak ubbeeku fexe ba nit ñi soppala bàyyi la mooy da ngay fexe ba nit ñi soppala bëgg la ku la gis bëgg la am ñoo xam ne nit ñi dañ leen gis rek bëgg leen ngir seenu meleen wala seenu jëfe waaw loolu nag danañ si def ay ñaan bu baax a baax a baax waaw danañ si def ay ñaan bu baax macha allah laaj bi si waay bëgg daal buñ déggoo ñun si carte si numéro yooyu rek bu soob yàlla bu ñëwee des na ko mën a defal ay ñaan ak ay lebre bu baax bu soob yàlla incha allah léegi bi ñu si topp mooy tële gis na ne lu yaatu la ci jamono ji ndax Sëñ Fall dana liggéey ci wàllu boobu waaw wàllu tële moom it ba tey bu nit ñëwee ci man ne ma damay tële dama koy xool wàllu tëli moom ni ma koy xoolee si nit ki mooy nopp càmmoñam ak sama nopp càmmoñ laay boole dëppaloo ko bu ma ko dëppaloo moom rawaxaan bi nekk ci moom muy maa yu naari yu turab yi xawaay muy ñeent rawaxaan yoo xam ne suñu borom boole na ko doomu aadama yi kenn ku nekk am nga rawaanu ngelaw wala sawara wala ndox wala suuf naa mën a xam ban rawaxaan moo nekk ci moom bu ma xamee rawaxaan bi nekk ci moom ba pare naa mën a laaj saa borom subhanahu wa taala moom man maa xamal moom li nekk ci moom ba xam moom dafa tële waaye ilaa moom stress moo ko jàpp wala yu mel noonu ndax tële damay wax ne tële am na waaye lu si bëri mooy ñàkk a sant moom dana ko waral da ngay gis koo xam ne day doon góor lool mu xam ne moom góor la ba takk jabar waaye bu takkee jabar lay tax ma am du si am li mu ci bëgg mooy mën na am stress am ay xalaat wala mooy am ay naqar fi ne da ngay yow da ngay mën ngaa gis koo xam ne day xëy ba wàcc maam yëg boppam bu baax bi wàcc yëg boppam fas yéene ànd ak jabaram bu ñëwee fekk si kër gi loo xam ne neexu ko rek ay coow wala gis jabar ci xaw a am nu mu doxee rek
day mujj bu ko sentir bu ko bëggul ba pare bëgg ànd ak moom du sotti ndax xel bu si nekk xel bu si xel mi ne ko rek du dem bu ma xoolee ba xam ne télé bi moom rab da koo def wala liggéey def wala ñu takk ko xala loolu dama koy dindi bu ma xamee ne wala stress nag ma dalaloon xelam bu baax ba am xelam dal gën koo dikkal ba mu dikk ma wax ko li muy def macha allah laaj bi topp mooy ku bëgg am doom ndax léeg-léeg nga xam ne dañuy sëy at doom tëleen waaw doom moom wax dëgg yàlla daanaa si def ay ñaan bu njëkk yàlla dama si defal ay résultats waaye ginnaaw bi dama dem bu mujj gi léegi daal xam naa dama ko bëgg a bàyyi daal ndax dafa bëri ay conséquences yu si nekk ndax damay defal nit yu mel noonu waaye day mujj am ay jafe-jafe yoo xam ne kii ma la daal damaa bëgg daal bàyyiwaat lépp daal su loxee suñu borom rek incha allah bi waaye damay wax ne doom moom ku jug war na ko mën a am waaye nag am na ñoo xam ne waruñ koo am ndax dafa am maanaam mooy li may wax ne góor ak jigéen jigéen ñi am na si ñoo xam ne seeni nen baaxut am nañ ay nen waaye baaxut na nga toj nenam ginnaaw sax te doo si fekk pëdd bu lu son li si nekk dana am góor ñoo xam ne duñ daanu ñooñu duñ mën a am doom kon yooyu yëpp ki leen si mën doon rek moo tax des na si def ay ñaan nag waaye nag daanaka ni ñu ko gën a fësale yenn yi daal dañ koo bëgg a nëbbatu daal ba si kanam kanam daal waaye koo xam ne dafa wér di xel dof maanaam moom lu ma gaaw la loo xam ne si kàttan suñu borom la wax ne buñ ko indee ña ko indi bu ñu dem dana ànd ak moom si kaw maam ki ma waxuma nag koo xam ne daanaka day nekk di waxtoo yooyu sax ki ma gën a sax sawar nag mooy ki nga xam ne xamul ne góor la xamul ne jigéen la nga indi ma defal ko la ma koy defal buy dem ma jox ko bu dee góor la ma jox ko yére jigéen na ko sol ko ba xam dana ko sol wala da ko sol ndax nit ku tàggale ko am xelam góor moom heure bu àndee ko am xelam boo ne ko solo yére jigéen da ko sol ko defee nag gis na si def ay ñaan yoo jigéen a ngi jox ko yére góor ba xam dana ko sol wala da ko sol bu ko solul bu ne nga xam ne tàggawut ak am xelam nga ànd ak moom dem duñ téye kenn macha allah jërëjëf kon léegi dañuy ñëw ci wàllu musluwaay waaw musluwaay nag moom mooy lu am solo loo xam ne nii nit dana dem ba yëkkatiku ba yaakaar ne moom defaru na ba duutu yàqu la ne waaye maanaam liggéey yàqal ko wala ci ay cat wala waaye musluwaay day loo xam ne képp koo xam ne am nga ko maam doo ñàkkate dara ndax musluwaay mooy lépp lu waay di wut rek da nga see war a jiital musluwaay nag mooy loo xam ne bu ko nit ki amee ñàkkatu dara kon yàlla nañu yàlla defal muslu ñëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daana def ay ñaan ci wàllu muslaay ku demee boo demee maanaam si maanaam ñaanam yi yaa ngi ay awxas bi kalimaati llaahi taammaati min sharri maa xalaqa ay laa hawla wala quwwata illaa billaah bismillaahi laa yadurru maa ismihi yu mel noonu ay ñaan yoo xam ne xulóos rabbil falaq xulóos rabbin naas suñu borom subhaanahu wa taala yonent bi ñu ko takkee fukki pas-pas ak benn njabarkat yi bi ñu ko defee daa wàcc saaru falax ak naas yi aay bi juróom la aay bi juróom benn muy fukk ak benn bi heure bu jàngee aay bi maanaam loolu dañ fas tekk heure bu jàngee benn aay fas tekk ko bi aay yi matee si la njabar gi dañee si la njabar gi daal di dañee waaye falax ak naas nag li may doo am doole kaaranga la waaye nag dafa am kaaranga yoo xam ne danga koy wuti ci si nit koo xam ne yaakaar nga ko ci moom mu defal la kaaranga xaq dëgg loo xam ne nii fa tabarakallah boo ko defee da nga si mën a gis lu kawe sa njort loo xam ne da nga mucc si dunya wal axira incha allah rabbi waaw xam naa loo xam ne dama koy baaxee mbokk yi rek moo xam secret la wala loo xam ne moom danañ ko jariñoo rek incha allah waaw nit ñi moom li ñu leen di baax mooy képp koo xam nga am na aajo soo xam ne maanaam mi ngi koy dox bëgg mu fajo maanaam fu mu mën di dem rek mooy na wut xobi dóobaali mooy garab yi nga xam ne day am ren ci kaw am ren ci suuf xob mu wut si téeméeri xob ak fukk ak benn xob bu nekk mu bind si bismillahi rahmaani rahim xoot ko si ndox jàmb ko ba mu mokk mu sangoo ndox moom billaahi wallaahi kitab lépp lu mu wuti dana jàppale koo xamante ni day lijjanti mbir bëgg mu jàppale bu bindee faatihatul kitaab baxda kulli aayatin aaya bu ne mu bind innaa a'taynaakal kawsara wut genn mbëtt roof ko si biir téere bi wutaat dëru mbëtt awi ko def ko téere takk ko kooku lu mu wuti yàlla jàpp na lool tabarakallah ñuy sant bu baax nag sëñ bi waaw man maa ngi si daara ji moom daanaka ñaare du ma ko génn wala su ma ko génne Dakar laay dem dikkaat day am bis yoo xam ne damay faral di dem Dakar waaye su ma jigéen Dakar damay ñëwaat Touba wa iyaa yenn saa yi ma jekk di nga xaw a tëju su ma tëjoo it damay génnaat rek insha allah rabbi waaye képp koo xam ne daal soxla nga ma daal boo ma woowee sama numéro yi 77 190 57 36 ak 76 540 63 41 fu ma nekk rek da nga ko mën a xam bala ngaa ñëwit boo ma waxee lay aaj boo ñëwee si kàddu yàlla ñu mën koo xool mën si def ay ñaan ñu ngi sant bu baax nag di ndokkeel si ñëw gi wax dëgg yàlla jotaay bi rafetlu naa ko lool ndax maa ko sàkku wax dëgg yàlla nga defale ma ko nii kon loolu am naa ci ak mbégte ak kontaante bu baax a baax di leen ñaanal sa borom subhanahu wa taala maanaam eggale la fa nga bëgg egg télé bi it maanaam suñu borom defal su kaw njort ba mu doon loo xam ne dana law ba fi mu su bëgg egg suñu borom eggale fa jërëjëf